vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que lañ bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يومي ديغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi min def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin mbokk yi julli juróom yi dañoo am ay waxtu yuñ leen war a def ci bés bi mu am diggante yoo xam ne boo leen ca defee ca lay gëne am yoo xam ne diggante yoo xam ne boo ko ca defee donte di nga am julli waaye teewul di nga am bàkkaar loolu tax mbokk yi waxtu julli yi di lu mat a xam am na ñoo xam ne heure bu leen neex lañuy julli am na ñoo xam ne dañuy nekk ci seen yitte ba ngoon ñu boole julli yépp te loolu amul daray àdduna ju ko jar am na ñuy laytoo dama yor liggéeyub jàmbur te waxtu julli ca liggéey ba la leen di fekk loolu day wone ne danga umpale ne ndigalal yàlla mooy priorité ci lépp walla la ngay sàkku ca liggéey ba gënal la jëfe lii la sa borom sant moo ne bu ko neexoon moom sun borom subhanahu wa taala doo tala liggéey mbokk yi julli yàggut juróomi minute gën gaa bari ñaan ko ki lay liggéeyloo mu may la ko nga julli te delsi waaye ñu bari dañuy def loolu ngànt ngir ñàkk xam ki ngay liggéeyal bu la nanguwut a may ndiggante soo jooxee waxtu yàlla wi bàyyil booba liggéey te wuti fañ la ko mën a maye dara jarut faat waxtu suñ borom bi subhanahu wa taala xanaa gisoo ne ki tawat ba mënatuta yëngal benn cër taxut julli wàcc ko taxut mu war a faat waxtu julli wi sharia sàkkal na ko nu mu war a jullee ngir rekk bañ mu faat waxtu julli wi kon yow mi yàlla may jàmm ba nga tala wëri ab liggéey ba di ko am war nga xool foo dut faate waxtu wi am na ñoo xam ne lañuy laytoo mooy fa ñuy liggéeyee amut fu set fuñ mën a jullee donte may nañ leen ñu julli loolu ba tey du ngànt sijaada bi ngay lal di julli walla loo mën a lal di julli bu talee ba mën a dox sa digg ak sobe sa donte danga ko lal ci kawam sax mën nga julli bokk mi boo nekkee ciw yoon tamit di tukki te waxtu wi jot te mu leer la ne boo xaaree ba àgg waxtu wees wàccal nga julli ndax xamoo ba xam danga àggam déet looloo tax nag xam waxtuy julli yi di lu war bokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalul a'mali as-salaatu li waqtiha wa birrul walidayn mu ne jëf ji gën ci jëf yi mooy julli ci waxtoom ak rafetal sa digganteeg say waajur Sëriñ Tuubaa nee na waalam bi ann afdal altaati salaatuna fi awali al awqaati nee na nga xam ne topp yàlla gi ci gën mooy julli ci waxtu wi maanaam julli ci njëlbeenu waxtu wi nee na loolu moo gën ci topp yàlla yi boroom xam-xam yi wax nañu ne ku yeexe ak julli ci julli juróom yi ba waxtu wa wees donte da caa am yéene fay ko def na bàkkaar bu rëy a rëy ba mu des ki ko fàtte ak ki amoon yéene julli waaye ay nelaw not na ko ba waxtu wa wees ñaar ñooñu rekk ñoo koy def
te duñ considérer la ñu def bàkkaar. yow mi yeexee julli ba waxtu wees am yéene fay ko ndax xam nga tamit ba xam yàlla du jël sa bakkan bala nga koo fay nga dal di yóbbaale bàkkaar bu rëy sa bàmmeel. mbokk yi julli gu ne nag dafa am lu ñuy wooye muxtaar ak daruuri yu. muxtaar mooy njëlbéenu waxtu wi, daruuri yu mooy mujj waxtu wi nga xam ne mooy diggante bi nga xam ne mënta ñàkk nga julli ca ngir ñu mën a wax ne julli nga te waxtu weesu. julli ci muxtaar mi nag mooy li gën, mooy njëlbéenu waxtu wi comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxe. boo julliwut ci muxtaar mi te amoo benn ngant bu la ko tee def, boo jullee ca daruuri yu ja sax teewul def nga bàkkaar. mbokk yi muxtaarum tisbaar nag mi ngi tàmbalee ci bi jant bi nekkee ci digg asamaan si ñu di ko woowe zénith. muxtaaram nag mi ngi yem ci bu sa takk ndeer tolloog sa guddaayu taxawaay. darooriyom moom tisbaar mi ngi tàmbalee foofu ba jant bi di sox. muxtaarum takkusaan mi ngi tàmbalee ci bu sa takk ndeer tolloog sa guddaayu taxawaay, maanaam fa nga xam ne fa la muxtaarum tisbaar yam foofa la muxtaarum takkusaan tàmbale ba leeru jant bi tàmbalee mboq. ci ngoon gi noonu da nga gis jant bi lumière bi muy génne boo xoolee miir yi ak suuf si da nga gis day mel ne day jaune. foofu la muxtaarum takkusaan yam. darooriyom moom takkusaan mi ngi tàmbalee foofa ba jant bi di sox. mook tisbaar kon ñoo tolloo yamukaayu darooriyu laa wax. muxtaarum timis mi ngi tàmbalee ci bu jant bi sowee. ab guddaayam nag mi ngi tolloog rekk diggante ba nga koy waajale moom julli timis googi jàpp julli ba sëlmal ak sart yamu laaj yépp. kon moom muxtaaram lu gàtt la. darooriyom nag moom timis mi ngi tàmbalee foofa ba fajar gi di tàmbali ba fajar gi di dugg si. muxtaarum gee mi ngi tàmbalee ci bu jant bi sooyee ba gisatoo dara lu ci bokk ci xonq-xonq yak yépp ba bu ñu xaajoon guddi gi ñetti xaaj bu njëkk ba jeex. kon foofu la muxtaarum gee yam. darooriyom tàmbalee foofa ba fajar gi di dugg si. kon moom darooriyom mook daroori timis ñoo bokk fu ñu yem. muxtaarum jullik suba nag mi ngi tàmbalee ci bu fajar gi tàmbalee bu fajar gi duggsee ba ngay tàmbalee xàmmee kanamu koo seen muy ñëw ci bitti, maanaam ci mbedd mi muy ñëw. darooriyom nag mi ngi tàmbalee foofa ba jant bi di fenq. ku julliwul nag genn julli ci julli yooyu yi ba darooriyom jeex ba darooriyom jàll, kooka bu jullee julleem ga fay la ca yéene ndax waxtu woo wees na. mbokk yi yow mi doon déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. ngir ngeen di mën ngir suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV Askan bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot.